Nyangongi khe, nyangongi saga, nena dade, dinyo di waga. Nyangongi khe, nyangongi saga, nena dade, dinyo di waga. Anda kikens, koko indaya, nyangongi fe. Nyanko yo khana kiso nyanko yo go khamon nyanko do la ke ka moyo bam la chana nyanko yo khana kiso nyanko yo go khamon nyanko do la ke ka moyo alhamdulillah wa nyanko nyanko la ngay ande dukure nyanko bayil dukure dukure mi ngay andal dalay exploiter dukure nitu intérêt la. Je suis allé à la maison. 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 Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Nyanko ben programme ñaar ñet ñu bëkk ko waye gis la jaxalé waro ma méré lutax lima ñanko nangul mi boko terono proposer ma jël waye rivalité ngeen bëgg yow man ngay tekkalé ñanko xalé la mo lutax du crédit and ak ñanko jël fi bay yéni soxor la samba yow samba ñaata programme nga def and numa yow ñaata programme ñaata yow programme wax ngay def. Yow ñaaton la la fi wo téléphone na la du créer programme mu la ko nga may tagal ay sañ sañ yu amul fenn mel yow rek mëna bongo ci réewmi da ngay tag man damay tassu wa yow tag tassu mu ñoo am dedet yow ya mëna dur ah sama jaxati delu wat lolu dafa wel dafa la romb wax xatal li nga waxul dama ni vrip soufflé don rek tag songo waw tag waw ak tassu ben mu la ñoo am do me xaram tawal tawal bessi yow ngay wax borom kalam tag diwe sa bay diek sa bay may tass nga bëgg bokk man par force xam na ni seen xol dina bon nak budé ñank mi na engagé and ak mom programme motax seen xol ni four billahi ngeen dé bessi waro na gën way muntuma gën Bami bourbour lay don domi jambar lay don gir ngone malobe samba bour la fali ngone malobe samba bour la la sukabe malobe samba bour la jek alikum ba jogo may tubalikallah machallah xam nga yow bu may ñew dugg ci yow fam wax ay mam la xam na ni ma xame ay mam do ngay xame mam nit da ngay xam su judd war ba ñak nek geel war ta meuna tax do xam fi nga bok amna ci ño xam tane ken mu len tag ño meuna tag sen bop deg la li nga def kayremansa gis nga mom mal ko yok amna luma ci waxon wa mal ko xon da baye di den lelek samay mam ak ay si ak ay sha deug nga samay mam dul ay sirage kat dal dul ay saga kat li nak la olof nan doma geewul bu juddou moma tas na yakar bayam ah akay deug nak la deug kaddu gu rafet dika jotali lan xame geewul man nak tank bobu la bu nga nek chalane de chalane de samba sama baye won ba legi juguma fa flaté ko sama baye dama xamone nako ku jubon la
vous avez vu que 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 vous avez Je suis de valeur. Je suis un peu plus de temps.
gaayé ko awé do way da ko maye do ko maye lek petti gaayé won dé ni né ma ko maye lé do ko bay wakari yow dé awé ni xay né ko melé bu melé ba ah ko melé bu melé ba lek waw waké gaayó ya di dou lek gaayé lek xay bu selé la Vous avez commencé? Ah! Mon dame, vous avez commencé! Tout! Hein? Vous avez commencé? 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 Vous avez Comment ça se retourne? Comment ça se retourne? À ce moment-là, tout ça va mal. Voilà moi que ça va en même temps. Moi, je ne sais pas. Eh, qu'est-ce que c'est? L'air, mais fais l'air. Tu vas faire Dieu la main, en articulé. Tu vas me souhaiter à ce que tu as fait. Eh, qu'est-ce que tu as fait? Articulé sur la main, beaucoup l'air. Beaucoup de gens qui. Ah! Qui a fait ça? Qui va faire ça? Tu vas faire ça? Tu vas faire ça? Mais beaucoup de gens qui ont été en train de faire ça, ils ont été en train de faire ça. Mais ça va! Badjal ba xam nga ni lele geewal jek jek ni bexet ñew set ci geeram waaw te du ko yek kenn wal botu barku yonent bi rew mi ko fi gënul gënul la lolu leer na ma waaw ñewul waaw badjal sayo man seen yaay sa baye ma seen baye ñew Holal, Gernoble, Rahel, Mouvinie, Namay Majuni, Gernoble, Ferrale, Gernoble, Non! Et Benite, Ben, le dernier mille, Gernoble, Guinée, Gernoble, Lalala, Mouvinie, Namay Majuni, Gernoble, Ferrale, Gernoble, Barambi, c'est bon, il t'a fait un domaine de nez, Gernoble, non, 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 La bani la ban gel bu te defé ci lolou pour ñi am jëkër la ñu dogu tudd ñu leen di la ban ma la ban guma D
jeul fo ba demal jayna la mala ko lebal mala koy fayal se jikko yiwna se jëm ji sax demé ki day ah bajalu munar batale bajalu munar batale bajalu munar batale bayil fe ci bi batale nga batale nu eh batale bajalu munar batale batale nu batale batale nu bay ko ben du ko dem ku iñan du ko dem batar ku teexal du ko dem batar ku ben du ko dem batar ku iñan du ko dem batar ku teexal du ko dem xoxal du ñuul du ko dem ta du ko le am na numéro yow yone koko ah waxal du ko yel na numéro mam dina ko joti du ko yel na numéro yow yone koko ñuul waxal du ko yel na numéro yow Je ne sais pas si tu es un homme. Ah, gade. Noy na nepp kay. Ay, ki da yeul dara. Fi non der ak mu joxe ñaar juuni ben. Ah, am na ñenti timet kon bobom. Ya dañu energy. Hmm? Energy joxe wo energy mo. Dañu energy. Ñenti timer ki fam bi jox na ñaar juuni ma. Gade. Aha. Ki sa doom la. Ah, waaw. Bu mu ko sédé. Waaw. Bu ñe jox la. Waaw. Dama faté ne kuni sarax ngay war du gene sarax demal. Manam mané dama faté kuni sarax ngay warax du guéné sarax lu indi wax joju xam nga lu ngay wax sa karam mu melni ni deug la mom lañu ma final né ay katch la ci ginaaw sa bañé programme man na ba jërëjëf jërëjëf bu démé ni lay laaré xol la la wax té dama la def ya signalé ñang kay dama wala boré tamba jall mbay wala paral tamba jall mbay ki té ay tassu yag la té limi def day bëgg ay gudaté taw atama mako djimbla ha man mako commencé na man ta japp dama yuxu wé tamina xaa wa légui nak niki boy wër dal dang kay yott ba japp ko man xam xam gi la bëgg nga jël ko ngay hakka dama dama lay bay ci du ko rem éternellement dama ko xalat ñu té li li ñuy wul ñi ñi may bali wul aha yi dañuy fëgg bay bëgg dé do ñu nañ nice légui accélérer ligé bi bu ko defé nga am xam xam bi yow jël le métier way bu jël fenn gi dénga ma acca salam alaykum ay way do wa diku wo yow do yow wa diku li la namon la ilaha illallah do e fodi ko kada mar ma Il n'y a pas de problème.
Nyango ngi saga nena date liñodi waga ana kike.